moccu tey Kaffrine koy neex nga def ko yàggee mu gis la te it dee ko dundal lu koy lor nga dandal jabar dee ko neexal yàggee mu min la jigéen bul ko gët bul dóor te bul saaga mu ñal rek ba tëdd nga jóg wax sa soxla yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen te gàddee ci aw yoon mooy yoon ñu raw la yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen te gàddee ci aw yoon mooy yoon ñu raw la Et nos artistes sont là. Je laisse le show démarrer. Merci à vous tous. Bon appétit. waaw gars yi gis ngeen Afrique lépp a ngi nii pour Afrique ak pour le Sénégal ma bëgg ngeen may suñu jigéenu jàmbaar yi loxo bu baax a baax a baax et bravo à la première édition du festival Chant des Linguères. Est-ce que bien sûr Claudel pare ngeen pour accueillir l'international la diva Nova d'or ki nga xamante ne mooy que ça va? Come on.
j'adore ce mental que vous avez. Et j'espère que seulement lii ngeen di wax nii ce n'est pas parce que musique bi moo neex rek man ma taxaw fii mais ay dëgg yu wër péng la que effectivement mi ngi dëggu ci yéen amul benn yoon découragé gis nga laay fu léegi bii kuy découragé wala nga nekk tapet wala nga nekk yambar doo fi mën a dund fii ngand dëgg moo fi mën a dund il faut nga am fit nga am courage nga am jom nga am gëm-gëm nga am foi nga gëm yàlla suñu boroom xam ne tout est tracé. Peut-être que parmi vous figure le prochain président de la République du Sénégal. On ne sait jamais. On ne sait jamais. Ou la future présidente de la République du Sénégal. Qui sait? Qui sait? Est-ce que c'est écrit sur le front? Rien n'est écrit sur le front. Tout est écrit dans notre vie, c'est notre destin. Seul Dieu qui nous regarde sait. Donc croyez en Dieu, battez-vous, tracez votre chemin et soyez conscients, les jeunes, à vous, je vous parle, surtout les étudiantes, que vos actes d'aujourd'hui, bons ou mauvais, auront toujours des répercussions sur votre futur.